noonu itam lay recruter ay nit yu ñuy tuddee shaytaanul ins mooy nit koo xam ne mission wu iblis la yore léegi nag mooy dox ci diggante nit ñi di dox seen digganteeg yàlla la iblis doon def ca maam Ibrahim ak njabootam gi day am ay représentant ci nit ñi ñoo xam ne ñoo koy doxal ci diggante nit ñi di jaxase ak di yàq rek diw nii la mel diw baax nii la mel jaxase yooyu sax ba dugal alladi yuwaswisu fi suduri naas mooy jax-jaxal yi seytaane di def ci xolu nit ba nit ko yiw dootul yiwati ci moom iblis la ñooñu la ñuy tuddee seytaanul ins Hakim ba nee na seytaane nit moo gën a dangereux seytaane iblis bu jinne parce que nee na seytaane jinne yonent nee na bu la dëkkmalee boo jàngee ayatul kursi yu mu daw nee na seytaane nit nag bu la dëkkmalee boo jàngee ayatul kursi yu mu firil la li muy teg ba nga comprendre aaya ñaar ñi tolloo ki nga xam ne bal bi boo ko dóoree mu dee kii boo ko dóoree bal bi mu lekk ko di xaar beneen seytaane jinne boo jàngee kursi yu mu daw seytaane nit boo jàngee kursi yu mu firil la ko kooku kan moo mën a mucc ci moom te day toog ak yow di naan ataay mag ñi nee nañu Sëriñ Babacar Si dañ ko masalaat di ko wax seytaane moom nan la mel mu ne xaw ma ko de waaye xam naa ne day sol mbasen bu ñu gome di lekk ceebu jën na dëgg te boobu seytaane moo gën a dangereux mooy wër nit ñi di yàq mooy jaxase mooy jax-jaxal xol yi ngir def la iblis defoon ca maam Ibrahim te réussitu kon bés bu rëy boobu de moom la ñu yàlla yéene waaye wuutalal nu ko ak xaam bi Ibrahim tegee paaka bi di dagg der bi daggul dafa dawal paaka bi daggul te paaka bi mi ngi ñëw mais paaka bi mënul dagg der bu mel noonu suuf du ko lekk der bu jeexee noonu ci yàlla suuf du ko lekk mukk paaka du ko dagg mukk safara du ko lakk mukk Ibrahima dafa dawal ba jaaxle ne lu tax paaka bi daggul lu ne ci wetam lu mu mën a doon weñ xeer bantu objet lu mu teg paaka bi bu daggee nga dagg te bu tegee ci yaramu Ismaila dagg du dagg ne ko du dagg parce que yàllaay kese fa nekk yàlla joxul ndigal paaka bi pour mu dagg te yàllaay joxe ndigal bi daay ma dafa mujj gëdd paaka bi laaj ko lu xew lu ma dagg mu dagg su ma bëggee jëfe santaane yàlla nga dox ci diggante bi mu ne ko borom bi la de moo ma joxul ndigal ba tey moo ma joxul ndigal moo tax dara du lor lu dul yàlla loolu pas-pas la de dara du lor lu dul yàlla wa maa hum bi daarrina min ahadin illa bi idni su ko defee nee na pas-pas boobu maam Ibrahima yeggoon ci dayo moom la nu yàlla yéene ngir nu yegg fa ci dayo te yitte bi mooy ñu defar pas-pas yi te góorgóorlu ci ndax sunu borom nee na Ibrahima innahu min ibadina al muminin bokk na ci sunu jaam yi nga xam ne fees nañu ak ngëm loolu nag yàlla moo ko seedeel te fees ak ngëm boobu la ñépp gis am ku ko yàlla defal mucc nga ñu fàttali ne ngëm day yéeg di wàcc ngëm dina kawe ngëm dina suuf kemt laayal jaamu yàlla jaam bi la ngëm-ngëmam di gën a foor kemt laayal ay jaamam di wàññeeku ngëm-ngëmam di wàcc moo tax nee na sunu borom wax na ci alquran ni innama almuminuuna alladina amanu billahi wa rasulih thumma lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika hum sadiqun buur bi nee na way gëm yi dëgg ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla gëm yonentam te dirigé wuñu li ñuy def lu wér la ci ñoom buur bi nee na ñooñ du ñu am dugg ci lépp lu ñuy def seen diggante ak seen borom wala boog amuñu benn sikk sàkk li dox ci seen diggante ak borom nee na ñuy jihaad nag ci yoonu yàlla bi amwaalihim wa anfusihim seen alal ak seen bakkan parce que yàlla dafa sant jaam ñi ñu sonn ci diineem ci seen alal ak seen bakkan mooy bu laajee sa jëmm ak bu laajee sa alal sunu borom nee na ñi nangu joxe seen alal ci yàlla te duñu ko yëg di joxe seeni jëmm ba seeni bakkan ci yàlla buur bi nee na ñooñu ñooy woy dëgg yi toujours ma wax ne loolu neex na natt na ku nekk natt sa bopp foo tollu ci yàlla ci sa alal na ku nekk natt sa bopp foo tollu ci yàlla ci sa jëmm ba nga nii ba tey lan nga defal yàlla lu ñuy naw ci sa alal
lan la soo noppee nga nat ba nga nekkee nii ba ni nga day nan nga defal ci sa bopp ci sa alal loo naw mën na am mën nga lim li nga defal sa bopp ci sa alal nga yëg ne lii moom wax dëgg yàlla maa ko defal sama bopp kenn fekk ma ci maa ngi sant yàlla bu baax waaw boo paree albatil question bi lan laa defal yàlla ci sama alal boo ci deful dara di nga rus de te moo la ko jox nga noppi ci sa jëmm xoolal sa bakkan lu mu la jaral jaral na la sax bakkanu jàmm jaral na la lu ne ci àddina sa bopp la gënal ñépp nga waxal ne ko sama bopp ma la gënal na du bañ naa baax na waaw léegi sa jëmm nag lan nga ci defal yàlla lool loo xam ni yaakaar nga yàlla gërëm la ca ndax jaamu yàlla bu sax ndax bu diineem soxlaa nga taxaw ndax loolu ku nekk mën nga ko nattal sa bopp gis nga loolu mooy xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu ku honnête doo xaar yowmal qiyaam pour ñu xisaab la nattal sa bopp rek nga xam man lan laa def ci yàlla ak bu ma deful lan la ma sama bakkan bi jaral sama alal lan laa ci daj ak lu ma ci daj ci sama borom soo paree di nga xam yow ban position nga nekk da ngay nax sa bopp innama almuminuuna alladina ida dukkira allahu wajilat qulubuhum suñu borom nee na gaañooñu liggéey bu rëy boobu ñu def ci yàlla ci seen alal ak ci seeni jëmm moo leen di yóbbu ba fu ñu déggatee turu yàlla rek seen xol bi lox di liw bu ñu déggee yàlla rek fegal ndax bëgg yàlla gi ñu bëgg yàlla wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan aaya bu wàcc rek seen ngëm dolleen heure bu ñu tuddee aaya alquran mu firi ko am nañ ca ak yokkute ci wàllu ngëm bu nu gisul alquran it aayaat yi nu yàlla defal nuy dund ak moom te mooy yi nuy gis heure buñ ca xoolee danañ ca dolliku ngëm ci seen wàllu yàlla loolu la jullit di jëriñ waaye jullit bu dul jàng dara ci lii xew àddina bi da ngay xool ba nelaw amu ci lenn lu lay yokk ci wàllu yàlla loolu musiba la de musiba la mun ta nekk mënoo di xool alquran di xool jaww ji te tout le temps du la yokk ak jegeñ yàlla wala nga xam ne xamagoo li ngay xool lu mu doon yal nañu ko yàlla xamal bi jaay seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nun ñaan yàlla itam mu bañ ñu teg natt bu nu àttan donte lu nu àttan rek la ñuy teg waaye suñu doyee di mooy tax duñ mën a mëtal li mu ñu teg ndax wax na ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf wal juu' wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarati waaye wa bashiri sabirina alladina ida asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ene dinaa andi ay nattu de danaa leen xiifloo de danaa leen marloo de danaa faat ay bakkan de dinaa wàññi ay alal de dinaa gotti ay meññit de dinaa gàntal ay mbay ñun natt nag li ma jëf ñan ñoo ci d'accord ñan ñoo delloo mbir mi ca yàlla ak ñan ñoo ko delloo ci ay pexe ak i lu mat a bàyyi xel su ko defee yooyu fitna ku xam-xam ne ñu ngi koy dund ci àddina xam ngeen ne nit ñi crise gi nu nekk jéggi na daal ci jikko ci xam-xam ci yar ci économie ci lépp crise lañ ci nekk benn boo ci gis doomu aadama jëf rek nga yaakaar ne bàyyi ba ko nee na bokk na ci li mën a sabab nit ñi di dund ay crise yu nu xamul justice lu am solo yàlla ay yonent la ko daan dégg parce que yàlla rekk méngoo atte ñun ñi ngi ko xeeb atte day waral crise ci am réew waaye atte day waral naataange ci am réew loolu la wax bëgg nu mu nëbba wax bëgg nu mu nëbba nee na ida hamma alxaakimu biljawri aw amala bihi adxala allahu an naqsa ala ahli mamlakatihi xatta fi l aswaaqi wal arzaqi wal zar'i wa kulli shay wax bëgg nu mu nëbba nee na sunu boroom danay sanctionné aw xeet ci jëfi seeni attekat mu ne attekat bu di fee yittee ci jubal ak maanute ak tëral lu jub nee na yàlla dafay naatal moomule réew te dafay kàttanal ña fa dëkk te leen di yëkkatil ay balaa
waaye nee na attekat bu jëfee jëf du dëng nee na jeng ci atteem nee na yàlla dina ko walbati def loolu mu nekk mbugal nekk balaa ci kaw xeet wa mu koy defal nee na dana gotti seen mbay dootu fa baax nee na wërsëg ya dana wàññeeku nee na marché ya sax aajo dootu fa faju xam nga marché boo daan yóbbu téeméer sa soxla jeex maanaam sa soxla faju nga yóbbu fa junni soxla ba faju loolu crise la lu daan jar téeméer lu nekk jar ñaari téeméer wala junni loolu crise la nee na yàlla da koy dugal ci secteur yépp ngir jëm bi ñàkk a mën nee na moo taxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne fa innama halaka alladina qablakum innahum kaanu ida saraka fihim sharifun taraku wa ida saraka fihim addaifu aqaamu alayhi alhadd mu ne wa aymullah law anna fatimata bintu muhammad saraqat la qataatu yaddaha yenent dane yéen day maa ngi leen di fàttali xeet yu njëkk ya yàlla da leen a jéppi woon alag leen ngir yilla ji muy waade wax fekk dafa am lu xew mu am benn Qurayshi benn jigéen la bu jël alal ju mu moomul te ku tedd la ku ñépp xam ku am tur ci mag gaa yi di ko nëppal mbir ma di dox ba mënatul a nëbb yenent bi jot ci ñu enquête ndaw si gis ne dafa jël alal ju mu moomul maanaam dafa sàcc ñu war ko àtte dagg benn loxo càmmoñ rek intervention yi commencé kii kay kilifa la kii kay foog ñu jaar ci yonent bi ñu xool yan pexe la ñu mën a def ñu yabal Usaamata ki nga xam ne jàpp nañ ne mën na def influence ci yonent bi Usaama dem gis yonent bi parce que yonent daf ko bëggoon ba ñëpp xam ne daf ko bëgg lu mu bëgg rek mu defal ñu ne comme kii am na influence ci moom nañ ko poussé soo demee nga ñaan ko ñu xool yan pexe la ñu mën a def waaye kii kilifa la kii ëpp naa def nii waaye keroog bi ko Usaama waxee yonent dafa mer ba bët yu xonq ci saa si dafa dem yëg ci minbar ba ne Bilaal noddal mu nodd boobu nag daa wuteeg tey boobu ku dégg nodd rek da ngay këf sa dal léegi kay la julli di dégg nodd jàpp njàmbur ngir que ne yonent woote na même bu dul julli parce que moom bu buggaan wax dara dañuy nodd rek gaa yi na kër këpp taxaw ci jumaa ji mu taxaw def ci xutba spécial ne leen li ma yëg tey foog